asalaamaaleykum les patriotes sympathisants militants ñi nekk ci Sénégal ak diaspora bi yépp di nuyu ku nekk ci turam ak santam doon indi rek ñaari leeral yu yu ndaw a ndaw ci recours yi nga xam ni dégg ngeen avocat Ousmane Sonko yi déposé ko tey xam ngeen ni avocat Ousmane Sonko yi maître Bamba Cissé déposé nañ lu ñuy wax benn référé liberté tey jii ngeen dégg ko média yépp di ko reprendre référé liberté bi c'est contre décision bi direction générale des élections jël ni du jox Ousmane Sonko ay parrainage te amu ci droit ndax santuñu ko dañ ni ko yow ku mën a ñëw bu indee carte d'identité ak signer ay coordonnateur rek na nga ko jox parrainage yow kenn santu la nga naan kii moo ci bokk ak kii moo ci bokkul te ña fa ñëw ñëpp di léegi presque ñaari téeméeri candidat lu tax nga tere Ousmane Sonko ñëpp kese te yow amoo benn capacité yoroo fa ordinateur yoroo fa fichier ba xam ku nekk ci liste yi ak ku ci nekkul donc yow santuñu la loolu léegi nag bañ boobu ñu bañ président Ousmane Sonko mandataire am di Ayib Daffé bi muy dem di déposer dafa ànd ak huissier parce que ñoom dañ ne duñ ko jox këyit duñ ko jox parrainage fiche parrainage ba pare mu laaj leen léegi jox leen ma këyit bu wane ni da ngeen a bañ ñu lànk ni duñ ko jox këyit bu wane ni dañoo bañ ni joxuñu ko fiche donc huissier bi bind na loolu yëpp léegi nag moom la avocat yi yóbbu ci cour suprême def lu ñuy wax recours